ñi ngi ci loi bi waxoon nañ ne dañu bëggoon a bàyyi ba régime bi am majorité wala boog ba mu installé am na majorité installé na bi mu installé it ñu jaar fa ñu daan jaar bu njëkk xam nga nit ñi dañuy ñi ngi yëgee xeexu sàmm jikko yi ginnaaw bi ñu defee ay manifestation nit ñi dañoo def ne ñun dañoo xëy rek di manifester mukk ñun naka jekk dañoo mas di bind di yónnee état bi di wax suñuy bëgg-bëgg gis nga ànd sàmm jikko yi bi muy njëkk a sosu site internet bi tax mu sosu ki ko signalé oustaz Makhtar Sarr bi mu ko signalé bañ réunion ci ba pare site bi ay porno la doon teg yoo xam ne ay sénégalais ñoo ciy nekk mais ñun dañoo bind ministre de l'intérieur dañ ne lii boo ci communiqué di nga defal site bi bum ñu bind lettre ñaxtu wax ci yin bëgg yëpp yónnee ko ministre de l'intérieur mu dox ci wax ci ba ñu tëj seen bi ci lu amul benn problème kenn yëgu ko donte demande nañ ba ci yàgg chaîne ba ubbiwaat na ndax ndegente dafa jaar ca kaw ba pare serveur ba ma nga Amérique lu bëri état bi mënatu ko ci bon mu dem façon boobu la ñu doon def Cheikh Babacar Mboup bi muy jiite ànd sàmm jikko yi toog na ceeg premier ministre Amadou Ba ci loi bii toog na ceeg Oumar Youm en tant que ki jiite groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar wax ceeg ñoom pour ñoom ñu porter loi bi mais ñoom dañoo gis ne loi bi ñoom gisuñu njëriñam parce que am na fi ñu door koo yóbbul opposition bi ñii nag ñoom dañ ne woon ñoom bu ñëwee dañ koy def waa léegi ba dañ ko jox keneen mais duñ leen ko jox ba pare bu ñu waxee ne mënul jaar présidence parce que ñun li ñu bëgg mooy mu jaar présidence gis nga tey loi Amadou Ba bii gis nga ni mu bëree coow de parce que ab député moo ko porté bu ko président porté woon def ko projet de loi indi ko dañ koy jàllale ni lettre ci poste mu nekk procès ñun looloo taxoon ñu bëgg a yóbbul ko président moom mu porté ko jox ko député yi ñu voté ko mu jàll léegi nag loolu bu ñu ko mënta am ñun ci lañ koy yóbbul député yi ñoom ñu voté ko léegi nag président bind nañ ko audience bàyyi nañ ko fa ba léegi tontoogul premier ministre bind nañ ko tontoogul président assemblée bind nañ ko moom tontu na woo nañu ñu waxtaan ci ak moom wax ko liñ bëgg ne ko nag fii lañ bëgg a jaar yóbbu nañ ko présidence yóbbu nañ ko primature waaye amaguñ ci réponse nee nañu dina ci dox pour ñooñu dalal ñu waxtaan nañoo ak moom tamit ci yéene ju nu am ci indi ko fii indi nañ ko mu bloqué indiwaat mu bloqué nan la ñuy def ba troisième fois bi bu ñëwee du bloqué mu wax ñu piste yim ci xalaat yëpp ne nii ngeen ko defee baax na mais moom yéen ay tànn fu leen soob bu leen neexee député opposition ngeen di jox wala député pouvoir sama yoon donte majorité bi ñoo fi nekk su ngeen ko joxee peut-être mooy gën a gaaw waaye awma ci lenn lu may xalaat ngeen jox ko opposition am problème bu ñëwee tamit dama koy càmbar jox ko bureau bi ñooy jàllale du man maay jàllale buñ ko jàllalee mu jàll plénière buñ ko voté mu jàll mu jeex bu ngeen ko jaaree ci majorité peut-être day gën a yomb rek léegi nag ñoom ñoo ngi noonu ñu seet ñu ne ko mais ñun bàyyil ñu xool fii nu bëgg a jaar ba pare mooy ñu yóbbu ko présidence bu ko mënee porter parce que déglu nañ président mu wax ne moom bu askanam bëggee ñu criminaliser ngóor jigéen da koy def léegi nag ñun foog ñu woon ko ne ko bëgg nañ ko premier ministre Ousmane Sonko bi mu nekk ci opposition waxoon na ne moom bu ñu ko dénkee réew mi loi yi muy njëkk a voté yii ci la bokk te jàpp nañ ne loi yi ñuy voté ci budget jeex na léegi voté ay loi moo des ñu ne bii nañ ko yóbbul mu def ko c'est-à-dire kon man ma jàpp ne condition yëpp réunir na léegi kay li des mooy ñu def réponse ñu xam est-ce que procès lay doon wala proposition lay doon ñun foofu lañ toll di xaar mais ku ne xam ne jamonoy koor day xat bi ñuy dugg ci koor gi def nañ benn conférence de presse defal askan wi compte rendu léegi nag bu ñu waree jàmm dinañu déglu lettre yooyu fan la toll su amul danañ tegaat beneen jéego pour jéem ko yóbbu assemblée incha allah. jërëjëf. jërëjëf Serigne Mansour ñi ngi lay sant yow di la gërëm di la jaajëfal yàgg waa Sunugal 24 yëpp ñaanal leen yàlla mottali seen liggéey te kaweel ko te nangul ñu koor gi defal ñu ci barke salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu imam Babacar Sylla waxtu wi la ñuy àddoo ngeen di teewlu moo jiite kuréel googee di ànd sàmm jikko yi di kuréel goo xam ne day dox ci lu baree bari ci nekkinu askan wi nees la ñuy def ba mu gën a ñoŋ ñu ngi koy jaajëfal baax a baax ci jotaay bi waaye itam xam-xam bi nga xamante ni génne na fii jaajëfal équipe technique bu Sunugal 24 yëpp waaye itam encore une fois kàddu yi tuub yeeslu jéggalu ci li nga xamante ni moo di yoonu réew mi ak li nga xamante ni moo di pencum réew mi boo xamante ni dama koy wax ci sama kaddu waaye nag kaddu Sunugal 24 yëpp la di sàkku li nga xamante ni moo di ëllëg ak jàmm incha allah di bis bi nga xam ne ci la ñu war a taxawal taxawaayub atte ki nga xamante ni moo di directeur bile groupe di Sunugal 24 Seydina Alioune Top xam ne fan yëpp mu ngi ci
loxoy yoon ni ngeen ko yëgee yéen suñuy internet yëg-yëg bi ngeen ci am moom lañ ci am ci naqar ak tiis ci benn côté waaye nag ci nangu dogal itam ginnaaw boo xamante ni xam nañu ne mu ngi ci jàmm bu baax a baax di sàkku ñi nga xamante ni amaana ci ndigal wala boog itam seen ndigal la toogee fa mu toog ñu xam ne ñu ngi fa toogloo jëmm joo xamante ni biti gi soxla na ko bu baax a baax waaye itam toogloo nañ fa jëmm joo xam ne reconnaître na ay erreur am ak njabootam gi mu njaboote ci Sunugal 24 itam reconnaître nañ li nga xamante ni moo di erreur boobu te nag yaakaar naa ne même suñ borom sax boo ko tooñee jéggalu ko lam lay wax mooy jéggal na la wala boog itam lam lay ameel mooy njéggal kon ñu ngi yaakaar suba incha allah ginnaaw boo xamante ni taxawal nañ ko ci kanamu yoon ñu daal di amal li nga xamante ni moo di njéggal goo xamante ni dañ ko jëmale ci jëmam ba nga xamante ni dina ñëw continuer liggéeyam parce que budul dara acteur de développement la waaye itam jëmm la joo xamante ni créé na ay emploi yu bëree bëri te yaakaar nañ ne même régime actuel loolu mooy li nga xamante ni mooy li ñu woote ci li nga xamante ni moo di réew mi kon ñu ngi koy ñaanal fa mu nekk mu génn ci jàmm waaye itam fekk si at njabootam ci jàmm ñaanal Sénégal yëpp képp koo xamante ni nekk nga ci guddi yooyu itam la fa dugal yàlla bu ci jaaraat ba fay dellu te suñu borom génne la si ci barke weeru koor gi jaajëfal nañ Libaas Mbay bi ñu àndaloon ci xarala bi ak technique bi jox leen dig daje ëllëg ci yeneen i programme incha allah jaageen jëf